أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñëwaat neen seen waxtaanu koor nuñ ko baaxoo di def ci weeru koor wi ñu ñaan yàlla may ñu kàttan wuñ ko wooree te buñ ko wooree yàlla ñu ko yàlla nangul ñoo ngi tooloon na yow di la wax ne weeru koor farata la bu yàlla farataal ci doomu aadama yi amul benn sëriñ bu ko mën a digle ñi ñuy def ko nag sëriñ bu ko mën a digle pour nit ñi def ko kenn mënu ko sëriñ mi loo am maqaama wala daraja bu santaanoon say taalibe na wooral leen ñu fukki fan tabaarakallaa da nga gis yéen net ci taalibe yi ñu ne waaye sëñ bi day bëri moo bëri fontu rek waaw xam nga lu taxam weeru koor mooy da ngay bàyyi li la gën a neex da ngay bàyyi li la gën a neex nga bàyyi ko xam nga loolu tabaarakallaa kéemaan la yàlla rek moo ko mën a bàyyi loo dit bàyyi li la gën a neex te nit ki li ko gën a neex mooy lekk ak naan nit li ko gën a neex mooy lekk ak naan kon boo bàyyee li la gën a neex ngir jëm yàlla yàlla moo lay fayal boppam waaye benn kilifa mënu koo digle ba gaay def ko nag wa tabaarakallaa loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadan imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddam min danbi wa ma taaqar képp koo xam ne yaa ngi woor waaye yaa ngi sàmm wanteeg sartay weeru koor yaa ngi woor waaye yaa ngi di naafale weeru koor bi ngir gëm yàlla tax nga def ko tabaaraka yàlla dañ la jégal say bakkaar yu njëkk ak yu mujj ndax qad araftu anna sawma ramadan ruknun min arkaanil islaam fa man addamahu faqad hadama al islaam li anna al islaam la yastaqim wala la yastaqiru illa bi arkaanil xamsa waaw weeru koor képp ku ko lànk bañ koo def te mën ko na la wóor na bokkoo ci lislaam màbb nga lislaam képp koo xam ne itam mën nga woor lànk bañ a woor yaa boole sa bopp kat ci jullit ñi waaye bokkoo ci waaw yaa boole sa bopp ci jullit ñi waaye bokkoo ci ndax lislaam juróomi piye moo ko téye wax naa la ko sànq moo tax li anal islaam la yastaqir illa bi arkaanil xamsa lislaam mënta sax mukk loolu juróomi ponk yi nit ki matale ko soo ci bàyyee benn te man ko nag bokkoo ca waaw bokkoo ca yaa ci boole sa bopp rek waaw yaa ci boole sa bopp rek waaye bokkoo ci tabaarakalla wax ñuy toog suñ ganaar teg na leen kaay leen lekk nga ne lekkuma te yaa ngi xiif bu ñu suur naa nga raay sa biir na lekk naa ba suur da ngay nax sa bopp rek waaw teg ay ginaar na leen kaay leen lekk nit ñi lekk neen ba suur raay seen biir yi nga raay sa buur na lekk nga ginaar foo lekkee ginaar da ngay nax sa bopp rek kon ab jullit bu ñu la woor a nga ne woor na te fekk wooroo na ab jullit la te mën a woor da ngay nax sa bopp rek bu ko defee loolu mooy ubbeef bi ci ñaari fan yi fa tabaarakallaa léegi nag li ñu war a jàngale mooy ci li ñuy tuddee weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale bi ittifaaqi jumhuriya bi ma yusbitu shahru ramadan bi ittifaaqi jumhuri al ulama maanaam weeru koor ci lan lay saxee li annahu la yusbitu shahru ramadan illa bi ruxyati alxilaal weeru koor balaay mën a am dañuy wax ne weeru koor yi feeñ weer bi feeñ na feeg weer wu feeñul ba nit ñi teg seen bët tabaarakallaa boo wooree itam lislaam konti wu na ci weeru koor nga nekk kon weeru koor balay sax weer bi moo feeñ illa bi ruxyati alxilaal loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax suumoo li ruxyati waftiroo li ruxyati na ngeen di woor su ngeen gisee weer wi waaye su ngeen gisee weer bi na ngeen wori fa in xuma aleykum fa akmilu iddatu shaaban waaw fa in xuma aleykum fa akmilu iddatu shaaban te mooy salaasuuna yawman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suumoo na ngeen woor li ruxyati ngir su ngeen ko gisee waftiroo na ngeen dagg seen koor li ruxyati yi su ngeen ko gisee
wa in xumma su fekkee dafa niir ba mu leen ko gis yonent bi aleykum maa ngi leen di dénk fa akmiloo na ngeen matal iddata lim bi te mooy lan Shaaban mooy salaasir mooy fanweer kon suñ ko gisee ci ñaar fukk ak juróom-ñeent ba set ma nee na commencé woor suñ ko gisu ci ñaar fukk ak juróom-ñeent sallallahu alayhi wa sallam ne ngeen fexe ba am fanweer doo ko woor léegi nag loolu dafa am ixtilaaf te muy wuutee boroom xam-xami ci wax jooju fa akmilu iddata la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon waxtilaafun al mutaalia bi ruxyati jumhur al ulama al fuqahaa li anna al ixtilaaf al mutaalia fa iza raa al xilaalu al a'la al balad al islaamiya wajaba ala saa'ir aqtaar al islaamiya waaw dañuy wax ne waaw su fekkee dafa am benn réewu jullit boo xam ne moo gis weer wi ndax jullit yépp mën nañ ci sukkandiku ci réew moomu ba woor am na ñu ne waaw am ñu ne déedéet parce que lu tax ñu ne waaw ñii ne déedéet réew yépp bokkuñu horaire fi may waxee yow nekk tey ci 18h wala 19h am na ñoo xam ñu ngi seen 23h kon moo tax kon réew mi nekk ci 23h mënta bokk ak réew mi nekk ci tabaarakala rawee na ko ay waxtu yu bari kon tabaarakala loolu mënta nekk léegi nag kon lan boo demee ci imaamu Shafii ak Hanafiya ak ñoom imaamu Maliki dañuy wax ne li anna kulli baladin ruxyatuhum fa iza raha ahlul makkatin xilaal masalan laa yajibu as-sawma ala ahli misra dañoo ne su fekkee dafa am makka buñ gisee weer te waa misra gisuñu ko tabaaraka jàpput misra ñu woor kon li gën mooy li kulli baladin ruxyatu dëkk bu nekk wala réew mu nekk seeni gis doy na leen kon dagan na réew mu nekk sukkandiku ñoom buñ gisee woor buñ ko gisu duñu woor fa tabaarakallaahu loolu mooy loo xam ne moom la lislaam gën a rek parce que lislaam xatul fa tabaarakallaahu lislaam xatulu dara parce que école yi nit yi war a sukkandikoo pour jàngale lislaam ñeenti école la su fekkee yow si ngir imam Malik nga sukkandikoo baax na kii bu sukkandikoo si imam Shafii baax na imaamu Anbal Ahmad ibnu Anbal baax na fa tabaar ndax ñoom ñëpp dañoo bay ci yoonu sharia ba yàlla gërëm leen fa tabaaraka kon ñoom ñëpp ku sukkandiku si ñoom am nga lu wér kon fa tabaaraka ki sukkandiku ci Màkka ba woor bu ko neexee def ko am na waaye ki ñàkk sukkandiku ci Màkka na man réew mi laay xool déglu buñ ne gis neen ko mën a ko woor kooku it mu ngi si yoonam kon fa tabaarakallaahu ñaar yëpp wér na waaye li gën a dal xel nag réew mi nga nekk wala réew yi nga den la seen horaire ndax yéen a bokk waxtu bi fenki yéen a bokk waxtu bi sox kon tabaarakallaahu su ngeen ànd itam dara nekku si kon tabaarakallaahu kon bu ko defee tabaarakallaahu suñu waxtaan bi ñaari épisode bi nga xam ne moom lañu def ci koor gi ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla dafa ñu tawfiq kon li ñu bëgg a wax rek mooy séntu weer yonent bi ne su ngeen ko gisee na ngeen woor su ngeen ko gisul na ngeen matal fanweeri fan ba loolu nekk na ci commencement koor gi nekk na ci fin koor gi dagan na dëkk réew mu ne sukkandiku ci waa réewam def seen commission na bu ñu ko gisee ci réew ma woor bu ñu ko gisul bañ a woor dagan na itam réew yëpp bu ñu ko gisul islaam te ñu bokk benn waxtu bu jant bi sox di fenk daga ñuy sukkandiku waaye léegi réew yi bokkuñu waxtu bu jant bi fenk ci ñoom bokkuñ ci waxtu bi sosu ñoom kon wa ma tawfiq illa billah ali tawakkal wa unib bu ko defee mbokk ñuy teg seen baaram foofu incha allah yal na yàlla dafa ñu tawfiq ak najaa asalaamaaleykum wa rahmatullah